Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di fay ay di dàq mooy ci bokki waa réew mi yépp di leen sargal di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan bu baax di leen balu xaq di leen balaq dima wutal dima watul di ñaan sunu borom dolli jàmm ci sunu réew mi dima yërëm dima defal dima jariñ yu kawe def ma melni ku ñu fal ku tabibe yi ngërëm nuyu ak ziyaare bu baax baax nak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ku jëm fi man nga xam ne mooy jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf dima setal ci waxi bañ bokkuma yee ñaan sa borom mu dal fanam lool te wéral ay cëram daanu te tuppul fetalam di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di mu boo dem ko ci bokk rek fatma ci biir roti ñam du fanam wér borom wan ma boppam ma di ko way di ko ñaanal te di ko kañ mu di ma may ak kilifa yi ma yoxoo ci biir xolam di ma fegul man de maa dige woon a waxtaan tuuti rek loo xam ne ak soññe rek la boo xam ndax mel na ni ñu bare rek léeg-léeg ñu soññe la ci waxtaan ci li xew ci réew mi wala xew-xew yi nga xam ne mooy am ci àddina te lu ci bari ñu ko daan topp di ko jàngat ak ñoom bàyyi woonu ko sax waaye Sénégal moom ak bitim réew bokkuñu ni ñu bindoo daanaka bitim réew moom lépp looy def rek xam nga heure bi nga koy defee ak ni nga koy defee fii nag moom yëf yi daanaka daa xaw a jaxasoo rek moom da ngay tëlëf rek ci looyam rek jàpp ne loolu moom programme bi ci la nekk waaye di ndokkeel rek Ndakaaru ci gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu amoon ci ay bis yi ñu génn muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ndax jóg ñëw Dakar ngir daje taalibe Serigne Touba yi ñu xool la nga xool leen sa gëti yërmande yi ñu dolli ko pëstéef dolli ko ragal yàlla dolli ko góorgóorlu ci lu baax loolu day mel ni xéwal bu rëy la ndax jàppandiwul ci ñëpp ñu mën a dem Touba ziyaare na mu leen soobee te sëriñ bi day ñi jàpp ne xalaatu leen ñooñu la gën a bàyyi xel mooy ñi néew doole ñi nga xam ne sax daanaka amuñu addiye juñ joxe ñiy sàkku ndimbal ak ñi nga xam ne wóor na ko ne fees na dell seen xol yi ak coxeel te loolu mat na jàngat ab soññe lay képp koo xam ne kilifa ga ndax yaakaar naa ne bu sëriñ bi ci boppam jógee ñëw rek mel na ni am na lu mbooloo mi te wooyu loo xam ne yeneen jëmm mënoon nañ ko andi te moom mu jaarale ko ci ñoom ndax borom Touba mbiram yéeme la sëriñ bi ñu bari sax dañ dul seetlu rek digganteem ak tubaab bi waaye lam ko waxoon ne jotewuñu dara lu mata jàngat la ndax day feeñ ci anam yu bari boo xoolee suufas Touba bi fa Serigne Touba di jawali di ko sañc fekkul Bawol agsi fa fekkul Kajoor agsi fa fekkul Njaambur agsi fa fekkul itam Saalum agsi fa mel na ni suuf la soo xam ni kenn musu fa dëkk kenn musu fa am soxla mook Daaru Salaam mu sañc leen nag ngir wéetal fa sunu borom tabaaraka wa taala jaamu ko fa liggéeyal ko fa bi tubaab bi xeex ngir jot ci réew mi li tax
ngay jàngat ne jotewul ak sëriñ bi mooy booba sëriñ bi itam du buur boo xam ne dafa am dëkk bu muy défendre booba it lii ñuy wax Sénégal amul ndax Sénégal 1960 la ñu wax ne ci lam waaye booba sëriñ bi moom dafa jóg jawali ci ay nit te booba tubaab bi sax mel na ni tàmbalee bu la liggéey ci nit ñi tubaab bi yéex naa jublu ci nit ñi ci nu mu nootee suuf si ci la jëkk a taxaw kon bi yàlla dogalee sëriñ bi woote yoonam wi ba 1895 diggante bi tubaab bi moom ci ay xeex yu mu yilifee ay buur yu mu daanelee ay buur yilif ay gox rek ci la ne waaye tàmbalee bu la liggéey ci nit ñi booba itam nag sëriñ baa ngi liggéey ci nit ñi mooy ñi nga xam ni mi ngi leen di tërbiye jëme leen ci seen borom waaye boobu nekkul ne dafa am dëkk boo xam ne dane fii moom tubaab bi du fi agsi ndax sama suuf la jaral na ma nangam ak nangam booba nit ñi ci la sëñ tubaab di liggéey 1881 82 83 ba 1895 diggante boobu jotewuñu dara ndax bokkuñu li leen tax a jóg boobu sëriñ baa ngi liggéey ci nit ñi tubaab baa ngi xeex ngir yilif dëkk bi waaye bi ñu agsee 95 nga xam ne daanaka ci la AOF juddoo te tubaab bi jeexal na presque buur yi fi nekkoon pacifié na dëkk bi ci la tàmbali nag di liggéey ci nit ñi bi mu tàmbalee di liggéey ci nit ñi boobu fekk na am na génération yu Serigne Touba defar ba yàqu weesu ci ñoom te mooy ñu njëkk ñi rek mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom Daarul Muxti mooy Serigne Mbacké Bousso mooy Serigne Adama Gueye ñoom Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ñu bari ca mag ñi fekk na ñëw nañ ci Serigne bi ba mu defar leen ba lañ doon sàkku ci moom sax ñu am ko nu kawe njort kon liggéeyu tubaab bi ci nit ñi mooy léegi nag réew mi amoon na ay cosaan ak i aada amoon na it nu mu daa doxee ci wàllu àtte ndax booba sëriñ si ñoo nekkoon xaadi yi damay wax ne toujours xaadi yi dama koy simplifier rek ci ministre de la justice ndax ñoo daan àtte moo tax 1895 bi mu convoqué sëriñ si li taxit bokk na ci tere leen àtte ndax booba AOF dugg na réew mi war a tënku nag sur les lois françaises kon nit ñi itam faw ñu soppi seeni xalaat soppi seeni gisin soppi seeni dundin ba ñu mën a adapté wu ci lu mel noonu defe naa ne boo toppee tuuti histoire bi rek di nga gis ne école des fils de chef ci la juddu ñu commencé di installer école bi ndànk-ndànk commencé itam di yaatal mission catholique yi ngir mën a soppi bopp nit ñi seeni xalaatin seeni gisin ak seeni dundin fekk na nag Serigne Touba moom am na ay génération yoo xam ne moom noppi na ci ñoom jote gi itam mënoon na sax gën a yéex loolu waaye nag ci dogalu sunu borom ak waxtu wa ma war a liggéey jee itam rambaaj yaag jaxasekat yaag ñamasla yaag lépp dalandoo ci kawam ba tubaab bi woo ko boo xoolee tubaab bi mu wooyee Serigne bi itam waxante bi bariwul ndax sëriñ bi ci lim ne ak ñoom li ñuy wax daa mel ni ñaar ñuy waxtaan te déggoowuñu ndax kii dafa tëx ci li kii di wax kii tëx ci li kii di wax tubaab bi àddina rekk lay wax te sëñ tubaab nopp yi yàlla rekk lay dégg sëriñ bi yàlla rekk lay wax te tubaab bi nopp yi àddina rekk lay dégg moo tax loolu jubóo du ca mën a am li ñuy wax dialogue bu suur moo tax borom Touba dem liggéey ci géej gi liggéeyam bu rëy bi juróom-ñaari at yooyu itam ñoom jàpp nañu ne bu yàggee ci àll bi wala sax mënoon naa bañ a yàgg ndax néeg bi ñu ko jaarale ci Ndakaaru mënoon na fee yem waaye bu jàllee ba jaar fi mu jaar yépp ba àgg Gabon ba def juróom-ñaari at yi fekk na pexe yi ñu doon def ngir jëlee ko fii pexe yi daa antuwul ba mujj na ñoom ñu boyal ko rek bàyyi ko ci li mu bëgg a nekk
fa mu nekkoon nag di liggéey borom Tuubaa àndu fa ak benn soppe te ay noon képp la fa àndaloon. loolu it lu mat a jàngat la maanaam ki jàpp ne war na mën a def dara ci yoonu Sëñ Tuubaa lu positif na xam ne Serigne Touba fa mu nekkoon di liggéey di tabax ak yoonam bi di ko taxawal booba fa mu nekkoon àndu fa ak benn soppe moom képp la woon. juróom-ñaari at yoo xam ne andi la kenn ñam nekkaloon itam bis bu set bu ñu xëyee lu koy faat képp ci la ñuy yëngu te faat ko jàpp nañ ne mooy màbb yoonam wi juróom-ñaari at. ndeem Serigne Touba moo génn ci loolu ñibbisi ak jàmm yaakaar naa ne ay waxi ku soxor ak ku iñaan rek mënta yëngal dara ci yoon wi mënta damma benn xat ci yoon wi pësteefu ab soppe ak bëggam ak jëfam mënta yokk yoon wi kooka da ciy yokkoo da ciy defaroo da ciy amee ay xéewal ak ngëneel waaye du yoon wi lay yokk yàqkat ba it da ciy yàqoo rek waaye ka demoon di liggéey ànd ak i noonam te lam bëggoon lépp mu amee ko nu raw nam ko bëggee amee ko nu kawe njortam ci loo xam ne sunu borom defal na ko ko ci loo xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ko ko kooku yaakaar naa ne mbiram la ca gën ci koo xam ne jubuwu la sax mooy maandu kon bu lu ñuy ragal bu lu tax ñuy soññe déedéet li waral soññe bi mooy dellusi gi nga xam ne dellusi na ko sunu biir yor loo xam ne ci boroomam la ko jëlee mu war a doon nag njariñ lu ñu jariñoo nun mu war a doon xéewal goo xam ne sunu xéewal la ndax Sëriñ Tuubaa la koy jariñ lay xéewalam dëgg-dëgg boroomam defal na ko ko te lu beru la ci moom dafa am loo xam ne yàlla ak yonent bi rek ak Serigne Touba noo ko seet waaye am nag ay magazine yi xéewal yoo xam ne sunu borom dafa fab caabi jox ko Serigne Touba te loolu ñu war ko jariñoo muy ay xéewal yoo xam ne du jeex mukk fii ak fa ñu jëm loolu nag borom xel bu yàlla dimbali nga tàbbi ci war nga xam ne lii kat ki ko liggéey ni mu ko liggéeyee ak li mu daj ci boroomam du loo xam ne war na ko xalaata yombal nit ci am xelam ba mu jàpp ne lu yomb la déedéet ku jàng tuuti tawxiid di nga xam ne sunu borom daraam yombul di nga xam ne sunu borom du koo xam ne ay digalam lu ñuy woyofal la du koo xam ne jëmmam lu ñuy ñàkk a wéetal la ci xel ci xol ak ci jëf Sëriñ Tuubaa dafa wéetal yàlla da koo teg fam ko war a teg dogu ci di ko jaamu nam ko bëggee moom sunu borom nga xam ne itteem du jëkk moom Sëriñ Tuubaa mooy nangu ni doon na jaamu yàlla ba yàlla nangul ko ne yow sama jaam nga ndax sunu borom ñun ñëpp moo ñu def ay jaamam ci kattanam moo ñu ko def ci coobareem loolu du lu ko yokk ci nguuram du lu koy wàññi bu amul waaye sunu borom la soob mu sàkk ay jaam def leen ay jaamam buñ jaamoo ay jaamam lañu bu ñu jaamuwul it ay jaamam lañu bu ñu nangoo ay jaamam lañu bu ñu lànkee ay jaamam lañu waaye nag nangu ko di ko jëfee ba sunu borom nangul la nim la jàppee jaam noonu nga nangoo ne mooy sa borom moo jafe te mooy Abdullaahi te loolu Sëriñ Tuubaa daje na ci tawfeexi boromam dogu na ci di jaamu yàlla ci lépp loo xam ne suñu borom digal na ko mu di ko def na mu waree boole ko ak di won sunu borom cofeel ci jaamu gi ba sunu borom nangul ko ko yàlla itam wenn yoon la jaarale jaam ñi bu mu nangul boppam muy lislaam te lislaam jooju it kane ci bopp bi tey royukaay bi mooy Muhammad alayhi salaam yonent yàlla Muhammad moomee
Sëriñ Tuubaa wëlbatiku def ko mu dib sàngam te yomb na nag nga naa yonent bi moo gën ñëpp wala moo ñu gën te fekk na moom ci saayir fàddu na bu yàgg da ngeen a dajewul jamono wala ngeen gisante ba nga nangu ne moo la gën ndax nangu ne diwam a gën lu jafe la. damay wax ne sunu tawféex mooy kenn ku ne am nga ay défaut yoo xam ne boo wéetee xam nga ko nit mën na la ko wax ci mbooloo nag nga bañ waaye boo wéetee xam nga ko te saa boo wéetee nangu sa défaut na sa xel dem ci yonent bi maanaam tawféex la nga xam ci sa bopp sikk su tax nga war ci mën a sukkandiku joggi ci ba nangu ne yonent bi moo la gën ndax sikk soosu nekkul ci moom mooy ki sunu borom bind te deful ci moom benn sikk def ko mu mat ci biir def ko mu mat ci biti def ko mu am taaru biir def ko mu am taaru biti àndul ak benn défaut de fabrication te ku ne am nga défaut te sa défaut boobu nag mooy sa tawféex boo ko nangoo sukkandiku ci ne lii kat bokk na ci li ma rasulullahi alayhi salaam gënee donte xaw ma lépp loolu nag sëñ Tuubaa moom la nu yonent bi di ab sangam mu jël léppam doxalee ko ci roy yonent bi alayhi salaam lépp lu muy def rek la mu cay jiital mooy nii la ko sama sang bi daan defee loolu rek mooy sunna nii la ko sama sang bi daa defee lépp lu muy def rek mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi itam nangu ne jëmm jii kat sama liggéey la sama liggéeyaakoon la ndax sama liggéeyaakoon mooy kiy tasaare sama sunna mooy ki nga xam ne la muy melowoo ak la muy jëf ak la muy wax ku ko ci roy nuru ma loolu mooy liggéey bi dëgg-dëgg mu jàngale téere yi baax na waaye jëfe ko ba képp koo xam ne gis na la gis ne kat kii taalube yonent bi la te nuru na ko ci jëf mu xemmem jëf jooju ba dollee ko ci lislaam koo kii moo tax ñuy wax ku jëfe sunna te loolu la Sëriñ Tuubaa def ci yonent bi alayhi salaam bëgg ko sopp ko roy ko ci biir ak ci biti la ko ñetteel mooy alquranul karim bi nga xam ne sunu borom la mu namm ci jaam ñi bëgg ko ci ñoom foofu la ko tënk ci ñi weesu ñi teew ak ñi ñëwagul ñépp sëriñ bi dëkkoo alquran dëkke ko di ko liggéeyee def ko muy ngànnaayam def ko mu di soppeem mu di xaritam mu di wéttalam ba sunu borom it may ko mbóoti alquran yi yépp may ko leeru alquran may ko lépp kon loolu yi mooy ab liggéeyu sëriñ bi nit ñi nga xam ne nag sëñ Tuubaa yar na leen képp ku dégg kenn ci ñoom ci aw turam dégg nga ko ci ragal yàlla dégg nga ko ci roy sunna dégg nga ko ci bëgg sëriñ Tuubaa ak dogu ci di ko liggéey amul kenn ci ñi nga xam ne àndoon na ak sëriñ Tuubaa koo xam ne doo ko dégg ci melow yi ndax melow yi kat ci la sëriñ Tuubaa nargan aw nitam ci la leen yàq kon képp koo xam ne bëgg nga sëriñ bi bëgg ak bëggam di ko tàkk boo mënta roy ci moom directement man ngaa roy ci kum defar te ñi mu defar ci melo yi képp ci lañu nekkoon mooy lislaam ji wér joo xam ne lépp dafa tënku ci sunna te jëfee ko te mu ànd ak xam-xam ba ca war lépp kon ñi nga xam ne ñooy kilifa ndaw ñi ci jamono yi ñu toll di seeni sëriñ ñuy jébbalu ci ñoom di leen yaakaar di dogu ci di ànd ak ñoom wala ñu jàpp ne ñii kat ñooy seen buntu ci sëriñ bi ñooñu ñooy seeni royukaay te nag buñ leen waree roy dañ leen war a fekk ci melo bii melow boo xam ne koo jaxasool mu ragal yàlla koo jaxasool mu bëgg sëriñ Tuubaa koo jaxasool lépp loo xam ni neexut sunu borom dana dañ ci yow ba jeex tàkk loolu mooy melow sëriñ melow taalibe itam mooy nag boo jógee di jébbalu ji nga xam la tax a jóg
waaye murit gi du xumbu xumbu du mouvement du mbumbaay du mbootaay déedéet yitte la mooy kat képp koo xam ne bëgg ngaa doon murit na nga xam lan mooy focus su murit lan mooy objectif bu murit murit mooy koo xam ne kat ak njullitam rafet na mu xëy di wut ngërëmul yàlla murit mooy koo xam ni am na tawféexu dajeeg ku mën a defare mu defar ko ndax ñépp jóguñu di wut yàlla am na ñoo xam ne bañ jógee dañoo jugoon di bon di jëf lu bon di ko wax di ko doxe waaye nag sunu boroom mooy defal ab jaamam tawféex mu daje ak koo xam ni lam nekk ci lu bon lépp mën na ko caa raxas ba mu set wicc def ca moom la gën ñii nag ay catégorie lañu kii da doon wut yàlla ba gàgg ba jàpp ne rek fii ma toll mënatumaa jàll am ku la gàgganti fi tax la kii moom sunu borom yitteelu ko sax ba mu koy tax a jóg ak tax a wax dara waaye gis na ku bokk ci Sëñ Tuubaa sopp ko ndax aw meloom ba ne day jébbalu ci moom kookii teg ko ci aw yoon woo xam ne bu yàggee boo leen gisee da nga naan ñaari ñii kat jenn jëmm la waaye kenn mënta dimbali koo xam ne yitteem jëmul fenn kenn mënta dimbali koo xam ne amul pëstéef ci dara mënee su koo digal mënee su ko tere dee su ko gis ab taalube dafay taqoo akub sëriñ day ziyaare di dem di wut a xam ci lim ne lan la di bëgg di yittewoo xam mbir mi nan lay doxee ba mu tàbbal ci loxo ki gën a xam ñépp nag te nekk ci bopp yoon wi te wax ne képp ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man kooku mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne doo fi nekk sax di xool ñu jëkk ña di sori déedéet doxinu Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy royukaayu jamono ndax ku bëgg a jëriñu na nga xool ci man loolu mooy responsabilité bi gën a kawe mooy kat wóor nañu ne kiy wax moom jariñu kiy wax moom gindiku na kiy wax moom xam na kiy wax moom mel na ni mu war a mel am na li mu war a am lan mooy am bi mooy am yàlla Sëriñ Mountakha boo ko ne jàkk di nga xam ne kii sunu borom rekk a ko ñor ci waxam ci jëfam ak ci doxinam di nga xam ne kat kii coono yi muy tegoo ak nii muy dundee ak li muy deg àndut ak noflaay benn bis séentuwul noflaay benn bis wutul noflaay benn bis mi ngi dëgmal boroomam rek te kat wax saa bu yëkkatee kàddu la nga xam ne moom lay jëkk a delloosi ci wane ne nii kat la ñuy doonee murit nii la ñuy jëriñoo mooy da ngay bëgg lu baax te yàlla rek tax bañ lu bon te yàlla rek tax yéene lu baax te yàlla rek tax di ko jëf te yàlla rek tax yooyu mooy yi nga xam ne ci la murit war a taxaw xalaat ci ki ma topp muy Sëriñ Tuubaa lan laa ko toppee moo Sëriñ Tuubaa fu mu jëm ba ma topp ko ñu ne la sëriñ bi kat yoonam wi muridullaahi la tuddeewu ko turam tuddeewu ko mbokkam dane rek ana ko nam ma jëm ci borom kon kookii kat lenn ci yittey àddina lu tax ma war koo mën a topp bu ma dee borom xel di tànn loolu waruma ko jiital
boromam bi tax mu woote moom laa koy toppee ndax Serigne Touba de ci boromam la jëm ab yëngoom ak dalam guddeem ak bëccëgam lépp jox na ko boromam kon topp Serigne Touba dëgg-dëgg mooy wuti yàlla mooy wuti ngërëmul yàlla noonu nuy wax jébbalu wax ne inna allazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allah yadullaha fawqa aydihim kon boo amee yéene dëgg ci sa xol ne da ngay jébbalu ci Serigne Touba foofii kat la Serigne Touba jëlee ndigal loolu la doon ci yonent bi mooy jaayante boobu kat mooy tax ëllëg ñu ne laqad radiyallahu anil mu'minina nga xam ne ngërëmul yàlla moo tax ngay jébbalu képp koo xam ne yaa ngi jébbalu ci Serigne Touba fasal ci sa xol ne dangaa bëgg ngërëmul yàlla di ko wut te wóor na la ne ku topp Serigne Touba di nga am ngërëmul yàlla kon bu ñu doon ay muritu événement bu ñu doon ay muritu xew-xew bu ñu doon ay muritu xumbaay bu ñu doon ay muritu aada nañu doon ay murit yoo xam ni ngërëmul yàlla lañu wut ci Serigne Touba mag ñi de moom lañ doon te baat boobu moom moo war a gën a dund ci biir Bàmba ji koo dajeel boo ko nee foo jëm mu ne la maa ngi wuti ngërëm maa ngi wuti lu ma mën a may ngërëm muy addiya ji ñuy joxe liggéey beeg jaamu yàlla yi ñuy defal lépp jubluwu ci lu dul wut ngërëmul yàlla Sëñ Touba wax na ci Masaalikul Jinaan ne ku sóobu tasawuf te yàlla taxul daa mel ni da ngaa perte te lii ñu nekkee mooy loolu kon bu fekkee dàkk bëggug sëriñ bi am na ñoo xam ne yitteel na leen ci jamono ñu di ko làmbatu di ko xeeñtu di ko wut xam la ca jiitu mooy Sëriñ Muntaxa mii nga xam ne moo fi toogal Sëñ Touba lan la wax murid yi ne loolu la bëggu Sëñ Touba loolu la ñu ne la ah sëriñ bi de bi mu toogee ab jàngukaay la wax ne moom lay liggéey diggante bi lu ne xew na fi waaye sëriñ bi mi ngi dëgër ci jàngukaayam bi lu ne waxees na ko fi itam mu dégg ko wax ne waawaaw waaye man de sama yitte mooy jàngukaay bi kon murit yow sa yitte na doon université Serigne Touba bii képp koo xam ne nag bëgg nga lu neex Sëñ Muntaxa yaa ngi dàkk ak bëggam yaa ngi sàkku ngërëmam yaa ngi wut a am tawfeex ci moom dara jiituwu ci université bii murit day jëfe ndigal di bàyyi tere di liggéeyal Sëriñ Touba te université bi gisuma lenn lu ñor Sëñ Muntaxa lu toll noonu gisuma ko man am njàngalee it lépp ci tawxiid la dellu saa su ne da ciy soññe delloo lépp ci tawxiid tàmbalee ko ci suñ borom delloo ko ci suñ borom mu yem ci képp benn ba ca toppit sàkku xam-xam bu wér li ci def mooy liggéey bii nga xam ne moom rekk lay wax barke Démboo Njaay wax nañ fi ci mbiru ndoxu Tuubaa bi ba nit ñi coow ci ku ne daal di bëgg a jug wane ne man damay yanu Lac de Guiers indi ko Touba mu ne leen waawaaw loolu baax na de waaye nag université bi mooy sama yitte kon pëstéef bu murit am ak fit ak njàmbaar ak jom ak ngor na ko jaay université bi foofu la ngërëmul Sëñ Muntaxa amee ngërëm loo xam ni dara du ko kooj lu wér loo xam ne wóor na ni képp ku ci yëngu wala nga jëf ci di nga ci jëlee ngërëmul Serigne Touba leneen lu la waay mën a wax c'est secondaire c'est accessoire waaye li wér te wóor mooy Serigne bi ci boppam kenn mënta wax ni lii ñor na ko lu jege université bi dara université bi rekk a fi ne kon nun murit nun di taalibey Sëñ Touba kenn ku ne war a xëy wuti loo tàbbal ci université bii lenn warta dox suñu diggante lenn warta dëndëmal suñu diggante Sëriñ Abdou Lahad nee na ñaar ñuy wut yàlla jubóodiku am na ci ñoom ñaar fooxul dëkk
te man day man la ma xam man bariwul ci Bàmba ji waaye am na ñu ma fekkee am na ñoo xam ne dama gis seen diggante ak Serigne Saliou ma am lu ma ci dund ma xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom boo mësaan a gis ka ca des doo ko gëme. maa ngi fàttaliku keroog bi nga xam ne ñu ngi liggéey kër Cheikh Ibra Fall di nekk Jannatu Mahwa te Cheikh Béthio Thioune togg ay berndeem yóbbul ko Serigne Modou Aminta bi sëñ Modou Aminta toogee ba gannaaw tàkkusaan muy ñibbi Mbàkke droite buntu kër sëñ Béthio wàcc Serigne Modou Aminta Fall ak na mu murite woon ak ñuulaay bu sell bu set ba ak taar ba ak jëmm-jënam bindoo woon nga xam ne sëñ Modou bu nee tëll sa xel jeex na ci lu dul Serigne Touba mu dox wuti Cheikh Béthio Cheikh Béthio Thioune génn gàttandu si Serigne Modou Aminta Fall nga xam ne ñaari nii ñu mel ngir jëmmi Serigne Saliou du lu kenn mën a nekk moo ko gunge ba ci buntu otoom ba mu tijjil ko portière am mu yéeg mu tëj war ma yëpp daje ci maa ngi fàttaliku buntu polisu Jannatu Mahwa benn bis boo xam ne Cheikh Ndigal ak sëñ Béthio dañoo séenante ci ay oto ñu baare tali bi ñoom ñaar wàcc roofoo ma xam ne bëgganteeg murit a ngi nii maa ngi fàttaliku bi Serigne Modou Aminta Fall di ñëw kër Serigne Gora Tine Mbacké ñëw ba ci buntu kër gi mu wàcc simmi ay dàllam ne kër gi kër Serigne Touba la maa ngi fàttaliku ziar boo xam ne dama ànd ak Cheikh Béthio Thioune Serigne Naar Jenn fekk ñu ci Serigne Saliou maa ngi fàttaliku kilifa yoo xam ne biir Touba boo leen mësaan a gis moo xam bëccëg la moo xam takkusaan la ni ngay yëgee ne Serigne Touba gi ci jëmm ji ñii bokk ci njabootu sëriñ bi boo masaan a séen nit ñi Touba ñu jékki-jékki mel ni dañ leen di tëral da ngay xam ne Serigne Saliou a ngi ñëw doomi Serigne Touba yi buñ masaan a dugg ci oto muy génn Touba wala muy dugg Touba di raam day mel ni daa am ngelaw loo xam ne day tëral nit ñi ndax worma ju ñu am ci ñoom nit ñi dañuy tëdd rek da ngay seen nit ñi di toog rek yow nga toog da ngay xam ne am na kuy ñëw koo xam ne lii rek la yelloo boo wëlbatikoo ba seen oto bi ci tali bi nga daal di xool Serigne Saliou gis Gora Dieye ci kanam wala nga xool Serigne Mourtada loolu jooju worma ju ñu amoon ci njabootu Serigne bi ci sunu kilifa yi loolu lañu war a jëkk a delloosi loolu lañu war a jëkk a jàngataat Serigne Saliou nit daan na ñëw kilifa di ko ziyaare toog ci wetam ànd ak mbooloom picc yi ak jàmbu jóob yi ci kër gi da nga koy dégg ndax tekk gu nit ñiy def kon nun murit war na noo gën a yaraat sunu jotaay war na noo gën a joxaat worma sunuy kilifa war nañ leen gën a fonkaat war nañ leen a gën a teg fi ñu leen war a teg léeg-léeg Serigne Mountakha di wax coow li jalaw ji day metti ba da ngay yëg ni kii day sonn pour génnee li mu wax pour nit ñi mën ko dégg te loolu jaaduwul waroon na bu duggsee ñu am yar ami teggin am worma kilifa am na foo xam ne bu fa tolloo ki ko gën a noppal mooy gën a jariñu ci moom man ngaa seen sëñ Mountakha rek dem ñibbi loolu am na ñoo xam jamono boo leen ko waxoon duñ ko gëm barki démb bi mu ñëwee fii Dakaaru daa toog fu ko nit ñi mën a gisee rek ñu koy romb di tàllal loxo ci yërmande moom it muy romb moom it mu toog rek di tàllal loxo sëñ Bay Jaxate noonu na xëy gis sëriñ bi moo gën xëy taawu junni yëf ñu ne ko waaw luy xëy taawu junni yëf mu ne lu baax lu ne nga am ci junni kon bu say gët tegee ci sëriñ bi xamal ne gis nga kéemaanug yàlla gis nga yërmande yàlla gis nga ndimbalul yàlla gis nga njéggalul yàlla gis nga tawféex gis ngay xéewal gis nga koo xam ne ku mat a gis ku ne bëtam tege na ci yow gis nga ki fi nekkal Serigne Touba nettali ne Serigne Touba fekk na ko fu mu tëdd mu jox ko loxo mu nuyu ko sujjóot ci jëm Serigne Mountakha mat naa ne jàkk de waaye mat naa booleeg yar ak i teggin ak war ma jëmat sëkk waaye képp kuy dàkk bëgguk Serigne Mountakha diwut ngërëmam diwut lu ko neex jëmale ko ci université bii
bu ko kenn làmb feneen bu kenn ne sëñ Muntaxa waaye damay dàkki ak bëggam dafa nëbbatuwul li muy def da ko ni fàng ab jàngalekaay ba gën a kawe boo xam ne dootuñu yittewoo di dem fenn ci àddina di wuti luñ jàng moom lay liggéey fii ci Touba nga denc sa xaalis nga denc say takkaay denc say bien di xuloo ci internet bi ak di wax naa ma murit laa diw du murit déedéet ñun ñëpp ay murit lañu ku jébbalu rek murit nga ni nga amee njortu bu rafet ci sa bopp nungul ko sa bopp na nga ko nungulee keneen noonu na nga ko yéenee noonu na nga jàpp ne yéen ñaar yéen a bokk lenn lu ngeen di sàkku te muy ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla kat kenn ku ne mën nga caa am loo xam ni doo xam nu mu toll ndax yàlla dalewul fenn te yemul fenn sëñ Touba liggéeyi andil nu mbirum yàlla moo xam ne jariñoo wuñ ci nuñ ci war a jariñoo ñu bàyyi ko di xëccoo ji ay des bàyyi ko di xëccoo ji ay xandeer bàyyi ko di xëccoo ji ay fëgg jaay yi te moom kat mbiram gën naa yaatu loolu kenn ku ne defe ne la nga nekk loola rek kay dëgg waaye la sa moroom nekk du dëgg fan yi yëpp wala boog tey ci suba sax dégg nga coow loolu ngëneel yi nekk ci wirdul maxuus ak tawfiix yi ci ne ak li mu kawe mooy kat Seydina Muhammad alayhi salaam moo ko jox Sëñ Tuubaa képp koo xam ni méngoo na ak sa tabixa wóor na la ne man nga ko mën nga koo jéem aw yoon a ngoog ci jariñu ci Sëñ Tuubaa aw yoon a ngoog ci aju ci Sëñ Tuubaa aw yoon a ngoog ci yaakaar Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yow mën ngaa jébbalu mu wóor la ne jébbalu nga murit nga te xidma rek nga mën liggéey Cheikh Ibra Fall mi ngi fi Babul Mouridine keneen noonu Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bi mu liggéeyalee sunu borom ba noppi sunu borom da koo jox ngànnaay yépp boo déggee ñu naan ngànnaay yépp nag mooy nit ku ne mën ngaa defaroo ci Sëñ Tuubaa kenn ku ne noo mën a mel noo mën a bindoo ak loo jàmbare ak loo yambare mën ngaa jëriñu ci Sëñ Tuubaa mooy mën na laa boole ku la defar kenn ku ne mën na laa boole ku la defar géographiquement sax Sëñ Tuubaa da ci daa boole nit ak nit foo bàyyi ko nga ne ko Kajoor koo gën a jege ci seex yi mu ne nga ne ko sëñ Masamba Diop Sam mu ne boo demee boole naa leen foo bàyyi ko maa nga jóge Ndar xam nga Ibra Faal la waaw boo demee boole naa leen foo bàyyi ko Sowu xam nga Cheikh Béthio déedéet ku siiw la boole naa leen foo bàyyi ko Saalum foo bàyyi ko fu ne nit ne fa laa jóge rek Serigne Touba boole na la ak koo xam ne mën na laa taxaw ci gox boobu kon nanu rafet njort nanu yaatalaat sunuy dënn nanu yéenante loo xam ne ñun ñëpp buñ mbindeef yëpp alwara mbindeef yëpp buñ soobu woon ci xéewalu Sëñ Touba yi mënuñu koo jeexal du fii du fa ñu jëm ki ko may da koo may goo xam ne musu koo may kenn te dootu ko may kenn ki ko may ba muy may Sëñ Tuubaa daa may ka ko ñemee ñaan na mu toll nit yàlla yi yàgg nañoo àgg ci suñ borom ñaan ko xéewal mu may leen jox ma nangam lii kat laa bëgg lii laa doon sàkku lii mooy sama xemmem téef yàlla jox la ko Sëriñ Tuubaa bi mu agsee ci sunu borom ba sunu borom ubbil ko ay magasin xéewalam dana ko caabi yi laa soxla newu ko lenn laa bëgg ci biir caabi yi ci boppam laa soxla xazaa'inu rabbi futihat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaxu defal ko tawféex joo xam ne itam képp ku aju ci moom mu garanti la dugal la ci sange soo xam ne bàkkaar ak bokkaale du la ci fekk katabtu wa kulli faaraqa zamba wa shirka kon fexe bokk ci biir Sëñ Tuubaa rek moo wóor nga tàggoog lépp loo xam ne lu mel ni bàkkaar la wala bokkaale lu mel ni luy delloo nit gannaaw la luy rékki ngëm wala loo xam ne day tax seytaane ci boppam di am ci yow bunt wala mu di la jege
yàlla mi sàkk seytaane la sëñ Tuubaa waxoon ne ko na nga dox sama diggante ak ay pexeem waaye na nga dox sama digganteeg ku añaan ku jëfe kañaanam kon ñaar ñooñu rekk a fi ne te mënuñu sëriñ bi dara kon képp ku nekk ci biir sëriñ bi di buux nit yow yaa jàpp ne kooku daf laa jege waaye géej a dox seen diggante fii du lu leen sëñ Saali waxoon duma fekk lu yàlla xat yaatal ma di ko xatal amul benn murit boo xam ne war naa xool mbokkum muritam ne ko yow doo murit ndax nangam déedéet sëriñ Touba mi ñu yaakaar ku bañoon ku takfiir ay jullit yii ñuy def nii xool nit mu doxee noo xam ne neexu la nga ne ko yow di génn nga lislaam sëriñ Touba ku bañoon takfiir la kon kooku du nangu mu kenn di génnee kenn ci njabootam ku mënta jàng xasaay mën ngaa wird ku mënta wird mën ngaa liggéey ku mënta liggéey mën nga sax ne waaw ak fii amul mu tax maase tële lépp mënta ne maase tële lépp mënta ne kenn ku ne am na loo mën la nga man nag na nga ci nekkin wu rafet te yéene ñëpp jàmm nun day xeet lan woo xam ne ci biir lislaam waruñoo yéene kenn safaan ndax ut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal taar amee xalqa yaaman jaddahum badaa sëñ Tuubaa ko daal dina nag yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadi irham jamihal wara yaa haadiyan raba kooku ku bokk ci moom boo xesee ba gis ab jullit rek am na foo ko war a teg danga koo war a teg foo xam ne daa beru sa mbokkum jullit bu dee nag koo xam ne wóor na la ne kat ci mbindeef yi rek la bokk xamal ne sëñ Tuubaa sàkku na ci yàlla mu yéen kon nañu gën a góorgóorlu il faut montrer le bon exemple un mouride est un relatif positif parce que àddina ñaari l'absolu c'est le pouvoir sans borne qui ne dépend de personne et dont tout le monde dépend kooku mooy Allahu subhanahu wa taala gannaaw moom ku dul moom relatif la il y a des relatifs positifs et des relatifs négatifs les relatifs positifs ce sont d'abord ce qui donne des ondes positives au monde ñi nga xam ne kat boo leen doon classé da nga naan ñii kat xisbullah lañu ñii suñ borom defal na leen tawféex li ñuy indi ci pénc mi lépp xéewal la tawféex la jàmm la relatif négatif yi nag mooy ñi nga xam ne li ñuy indi ci pénc mi dara àddina jaru ko luy merloo ëpp jullit luy indi fitna luy indi safaan luy indi naqar te loolu àddina jaru ko loolu taxawaay boobu daray àddina jaru ab taalibe Sëriñ Tuubaa daa war a yor comportement bu exemplaire daa war a rafet njort daa war a yéene ñëpp jàmm di ko wax di ko jëfe te muy jëgg ci moom ndax wuute gi ci àddina yàgg na fi ñun ñëpp ci wuute la ñu nekkee wuute googu it dugg na ci lislaam ñu am ñeenti ngir mu ne jàpp ne moroomam ci dëgg la ne amul menn ngiru lislaam bu ne ngir sàngam moom ci ay caaxaan la ñu nekk ci wàllu aqida sax noonu la amee waaye amu ci kenn ku ne moroomam ci caaxaan la ne bu ñu agsee ci turuq suufi yi tariqa yi ëpp juróom fukk am na tariqa yoo xam ne fay nañu am na tariqa yoo xam ne benn nit a ci ne waaye mboole seen turuq yooyu kenn ku ne daa jàpp ne moroomam ci dëgg la ne benn kuréel képp lañu yàlla nattoo ñëpp bon ci moom rek mu baax mooy le wahhabisme te loolu c'est un islam politique boo xam ne kenn xamul lan la kon mënu leen a jéggi barrière yooyu maanaam mënoo leen a doon ay jullit doon ay malikit doon ay asharit doon ay murit ba noppi dara di dox seen diggante da ngeen a jéggi ay barrières yu bare ngir mën a bennoo ngir mën a ànd boo xam ne lépp dafa war a rafet kon bu leen ci indi benn safar waaye nañu góorgóorlu bëgg sëriñ bi daal benn laaj xam mooy université bii képp kuy dàkk bëggam képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul sëriñ Tuubaa te mu wóor la ne fa ngay sonne ngir am ko
am nga ci looy sikki sàkk xamal ne dajoo université boo dajee université bi rek la ngay sonnee ngir am ca ngërëmul sëriñ bi di nga ko am te ña ko defoon mboole seen te nag ña daje woon ak doomi sëñ Touba ya ak sëriñ Touba ba fii ñu agsi kenn ku ne ba nga seetee la ki fi nekkal sëñ Touba nekk te boole woo ci dara sa aajo faju na tey ak ëllëg nun murit nag li wér te wóor wallaahi sunu njariñu tey ak ëllëg mi ngi ci loxo sëñ Touba tey ak ëllëg sunu njariñam ci loxo sëñ Touba nan ko jox sunu lépp te bañ cee desal dara lu ci waay beral sa bopp jàpp ne yaa ci gën sëñ Touba da nga ci amee lu la naqari loolu moom ëwma ci benn si kon waxtaan la woon woo xam ne rek wu ma bëggoon a def man bëgg koo def ak samay mbokki taalube ab laaye biir ndax ñëpp a ngi wax te xëy na ñi ñuy wax ñëpp bari na ci loo xam ne seeni wax mën naa bañ a doon wax lu jub te comme ay murit la ñuy waxal te am na ci ñu bari ñoo xam ne mën na maa doon seen jëwriñ man ndax jiitoo naa leen benn bis ci yoon wi ma laaye leen biir la ma xam ngir jëmmi sëñ Touba nu àndandoo defaraat sunuy pas-pas yeesalaat sunuy jëmm sàkkuwaat pëstéef mag ña ak bëgg ga ak yëngu ga ngir dundal yoonu murid. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.